ci liggéey bi ñuy def ci film bi biñ leen di won am na ay xew-xew ñi ci soppi waaye liñ leen di nettali lu wóor la méngoo na ak li am. maa ngi bokk ci xeet gu ñuy woy fulani te ci suñu aada man mi di gone maa war a njëkk a yeewu ndax maa gën a feete ndaw dama doon uti mat taal safara ngir jur gi ndax safara si dafa baax ci jur gi nga xam ni weñ yi dañ koy sonal su loolu weesoo ma nuyu ji waajur yi su ma fa jógee ma jël leket ngir rat nag yi su ma paree rat ma yeewi sëll yi ngir ñu nekk ak seeni yaay su loolu weesoo itam ma dajale nag yi sàmmi leen ci suñu aada doom bu góor moo war sàmm su dul loolu amul benn njariñ li ma daan def dey sama wargar la woon ba ma nekkee xale ba tey dama fonkoon sama baay te li mu daan def bëggoon naa di ko def itam su doon ñaan dama doon ñaan ak moom ci sama biir xol dama bëggoon góorgóorlu di wormal sama baay ak yàlla ci nu mu ko mënee bi may màgg nag bëgg-bëgg boobu gën a yokk baay am naa barke bi may baay bu mel ni yow lépp lu baay mën a jox doomam am naa ko waaye day am naa lu mu la bëgg a ñaan lu am solo tax mën nga ma déglu. lan nga ma bëgg a wax yow lan nga bëgg ma defal la. man de dama bëggoon nga may ma dem jàngi ji alxuraan ndax mën a jàngi bëgg naa ko loolu daal yittal na ma. am nga leneen loo ma laaj. déedéet baay. xay kay. waaw sama doom man ànd naa ci ak yow di nga dem jàng ji abuti ak Cheikh Ibrahim. jërëjëf baay. yàlla na la yàlla jàppale yàlla na la ndamam topp. jërëjëf baay. bismillahi rahmaani rahim. qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. toog naa ñetti at ci Soudan di jàng alxuraan ci daara cheikh bi nekkuma fa woon man dong bari woon nañu jàng naa fa sartu lislaam ak naka lañ leen di dundee bis bu ne ma jóge fa dem Égypte nekk fa ñaari at di fa jànge lislaam ba tey ca Égypte laay dooga xam naka la ñuy firee alxuraan ma jóge fa dem Maroc toog fa ñaari at ba ma àggee nag Libi mënoon naa bind arab te di ko jàng toog naa fa benn at ba tey di jàng lislaam di xóotal xam-xam ba ma pare jàngi foofu maa ngi amoon 2 fukki at ak ñaar. ngir mën a xóotal njàng mi yaakaaroon naa dem ci Arabie Saoudite jamono jooju la ma sama baay woowoon naa dellu ci dëkk ba ca moom sama baay jàppoon na ne ma dellu ci dëkk ba ñu ut pexe ngir mën a dem jàng ji Arabie Saoudite te it jàppoon na ne waroon naa takk soxna balaa dem beneen dëkk moo taxoon ma dellu ci waat mënatu moon tukki
ma waroon toog ci dëkk ba. toog naa fa benn at. at booba ma dellu si waat di ci càmm gi. nekkoon naa itam njiit ci diine ak njàngalekat ci dëkk bi. benn ngoon bi ñuy ñibbisee càmm ñu daldi julli ñu daldi toog di reer. bi ñuy reer sama baay ni ma takkule soxna dalul xelam. waaye man mi li ma gënaloon mooy ma jeexal sama njàng mi Arabie Saoudite balaa ba noppi. yow xalaat nga say jabar lu ñuy dund lan lay def ak ñoom. waa baay yow xam nga ne man amaguma soxna. loolu man xam naa ni moom loolu taxaw na waaye yàlla suñu borom mooy ndogalam. waaw yàlla loolu la bëgg. waaye kon bu fekkee ni yow gëm nga ni ndogal yàlla jëlal say soxna. déedéet baay man dama bëgg a xam yàlla balaa loolu. loolu laa bëgg sama biir xol. man gëm naa li nga gëm man xam naa li ngay dund waaye sa yaay dafa jàpp ni Arabie Saoudite dafa sori te dafa ragal boo demee ñun ñu daw loo xam ne ni doo ñëwaat ba faw. dinañ ko wax suba ci suba. wooy dimbali leen ma wuy ay bi ma géntee gént googu nga xam ne jaaxaloon na ma mënatuma woon nelaw ma daldi toog noonu guddi gépp bëggoon naa nettali gént gi sama baay waaye ma bàyyi ko. bis boobu defuma dara dama dallu rekk. ci timis gi ñu julli daldi reer di waxtaanaale niñ ko daan defee rekk. noonu ñëpp tëddi seeni néeg man itam ma tëddi sama néeg ni ñëpp. bi ma nelawee rekk daldi gént ñaareel gént gi. sama doom looy wut fii. man xawma lu may def fii. ndax danga bëgg ma yóbbu la sa kër. waaw dama bëgg ñibbi. ci ñaareel gént gi tiituma woon ñàkkuma woon ni ma ñàkke woon ci gént bu njëkk ba. li ma jaaxaloon mooy ki ma wàllu si kumu kan mooy ki may wax ay mbir. ci noonu ma génn sama néeg war a yégle sama baay li xew. ma daldi ko yëgal ci saa si mu jël dogal.
nañ dem ci bu xaba yi demal nga defaru ji. ndax andi nga guro? waaw am naa benn jëlal. wax ma jël ci benn. baay sa doom mi ngi ci loxoy rab yi soxor. déet waay. naroon nañ ko fi rey fii ak ñaari fan. waaye yàlla def na nga ñëw. dinaa jëflante ak rab yooyu. gis nga lii dong koy laxas ci bopp bi balaa muy tëdd. jërëjëf bég naa lool ci yow. bii nag dong koy wool mu koy suuroo ci biir néeg bi. su neexee yàlla gént boobu du ñëwati. kon gént gi di ko defal ba mukk. déedéet gént boobu du ñëwati mukk. loolu jeex na tàkk. waaye dëgg-dëgg loolu dina nekk lu neex waay. waaw du ñëwati jeex na tàkk. jaajëfati ba beneen yoon. ba beneen yoon. baay lan la. dama amaat beneen gént. ban xeetu gént. dama gént ma nekk ci benn pax am na koo xam ne dafa amoon ay bëñ mu ne su ma tëbulee ci pax bi am na benn gaynde bu nekkoon sama ginnaaw bi ma waree tëb rek am benn nit ku sol lu weex. kan moo sol lu weex loolu. mooy kooku ci sama gént gële. lan la def ci yow. moom moo ma ne ndax dama bëggoon ñibbisi. ma ne ko waaw léegi nag mu ne ma ndax dama bëgg mu dimbali ma ma ne ko waaw ci noonu rek mu daal di tëj pax bu mag boobu mu daal di ma indi balaa muy dem mu ne ma daf ma bëgg après mu daal di dem. pàcc yi nga xam ne dañoo muus. ñoom dañoo dem. waaye ma ne loolu man mënuma koo dëkku. baay dama tiit. lan nga wax bul ragal gént. loolu du gént rek. Ahmed demal nga tëddi suba bu soobee yàlla bu gént yi ñëwaatee ñu dem bët gànnaaru Saalum am naa fa benn sëriñ bu mag a mag ñu dem xooli ko. guddi gi ci topp ma daal di géntaat ak juróom benn guddi yi ci topp ci gént yépp góor googu sol lu weex loolu moo ma doon wàllu ci sama noon yi sama xel daal di dal ak moom gisoon naa ni daf ma doon aar ci gént yépp daf ma doon wax lu ne bëgg naa la sama doom bëgg naa la sama doom bëgg naa la sama doom bëgg naa la ci laay doog a xam ni góor googu may gis ci sama gént yi moom mooy yonent bi nga xam ne ca alxuraan moom la ñuy wooye Insa te chrétien yi di ko wax Yeesu almasi bi loolu weesoo ma amaat beneen gént
mooy juróom-ñaari gént. wax ma sama doom looy jàng nii. benn téere bu may jàng waaye xawma lu mu wax. ndax danga soxla ku la firil li ngay jàng. waaw soo ma ko mënee jàngal. Ahmed téere bile moo ngi jóge ca yàlla. téyal kàdduwam a ngi nii. bépp saar bi ci nekk mu ngi jóge ci kàddu borom gi. mu ngi ne ñëw leen ci man yéen ñiy sonn te mar. jël leen sama kàddu te topp leen samay tegtal. na ngeen teey te man dinaa leen jox luy noppale. ñëw leen ci man dingeen daldi noppaleku. ndax mus nga dégg kàddu yi di kàddu dëgg gi. déedéet musuma ko dégg. man maa di yoon gi maay dëgg gi maay dund gi. kenn mënul jëm ca baay ba te jaarul ci man. yow yaay kan. xame nga ma ci turu yonente Insa. soo ma nangoo ni sa muccalkat dinga daldi doon doomu borom bi. ndax yàlla dafa am doom. ndaxte doomu borom gi mooy ñi nga xam ne dañoo juddu ci xel ak ci baatim. ndax gëm nga ci yàlla. waaw gëm naa yàlla. boo gëmee ci moom te bëgg mucc tamit gëmal ci man. te boo gëmee ci man na nga mbégteelu. ndaxte dinga daldi doon doomu yàlla. ndax bëgg nga gëm ci man. waaw bëgg naa la dalal. pasteur xaar ma fii ma wooy Ahmed te ñëw. kon baax na. pasteur ñoo ngi nii. kon dellu si nga. loolu lu baax la. Ahmed a ngi nii. salaamaaleykum. Mohamed yegsil te dal ak jàmm. Mohamed danga niroog ku njàmbaare. sa xarit Jonathan nettali na ma sa gént yi waaye dama bëggoon nga gën ma ko nettali. dëgg la fan yu weesu gént naa ay gént yu regallu ay nit yu sol lu ñuul yi may sonal te bëgg ma rey. dama ragal waaye saa su ne am na góor gu sol lu weex nee na ma xam naa ko ci turu Insa te moom mooy dëgg gi yoon wi te kenn mënul àgg ca baay ba te jaarul ci moom nee na ma itam ma dalal ko. danga ko war a nangu ci sa xol
mu nekk sa yàlla ak sa musalkat. moom xam na ni dama war a nangu Yeesu ci lu gaaw a gaaw mu nekk sama musalkat ak sama yàlla. ba xam ndax nangu nga jot Yeesu ci sa biir xol. xalaatal bu baax Ahmed. waaw góor bu dee loolu nga bëgg dina la gunge. di nga gis ni que Yeesu dina la feesal ak jàmm. di nga bamtu baatile. man Ahmed nangu naa Yeesu ngir mu nekk sama yàlla ak sama musalkat mu tariloo ma benn ñaan bu gàtt te yomb ma daldi tuub samay bàkkaar ma daldi nangu Yeesu sama musalkat ak sama yàlla. bi ma xippee samay gët ma daldi yëg jàmm ju bari ju ma musul yëg sama àddina. sama xol feex ndax ragalatuma woon. sama tiit daldi jeex. mbégte ak jàmm la amoon ci sama xol. ci noonu ma yëg ne sama biir xol itam war naa wax ak samay waajur ndax ma yëgal leen ndamu yàlla bi gi nga xam ne jot naa ko sama biir dund. astafurlah subhanallah sama doom nekk chrétien loolu mënta nekk duma ko mën a dund. astafurlah laa ilaha illallah kooku mënumaa dund ak moom ci kër gi loolu mënta ne. subhanallah ñu toog ay diir sama baay laaj ma lan moo ma dal ndax mi ngi ma doon gis may jàngat injil te dematuma woon jàkk ja. merewoon na ma lool sax. lii mësu fee am te du fi masa am. dinaa la jox ñaari yëf nag nga tànn ko. tànnal Yeesu wala nga génn sama kër. duma ko nangu sama biir kër ndax li fi am du fi amee. yaay sama baay te xam nga ne bëgg naa la te jox naa la cër. gëmm bëgguma la def lu ñaaw bëgguma la toroxal. waaye faw ma wax la man damay wéy ci yoon wi nga xam ne moom laa gis te dinaa ci dund nekk chrétien ba booba Yeesu ñëw won ma yoon wi. sama baay bi ma xam ne nii mënuma delloosi ci yoonam mu fexe ba ñépp jàppee ma yéefar ba benn bis. Ahmed génnal ci néeg bi. jëlal nga naan. da nga bëgg ma naan poson bi. naanal nga noppi. ndax mën nga ma may lenn. waxal li nga bëgg. dama bëgg ñaan balaa may naan. déedéet. ma ne boo bëggee bëgguma dara boo bëggee ñaanal nga naan. dégg ma Yeesu yow yaa tax ma war a naan poson bi maa ngi lay dénk sama dund. demal tëddi. sama baay ak waa këram jëloon nañu dogal ni sama faatoo nañ sandi sama néew ci dex gi. ñépp di xaar sama faatu ma dugg sama néeg ma tëdd daldi nelaw. tooke bi sonalu ma woon bi ma yeewoo
ma génn di woccu ma dellu di nelaw ba yandoor dara jotuma woon. ci ëllëg sa suba teel ma génn nuyu sama baay mi ma gis mu jaaxle ndax maa ngi dund ba tey. ca saasya mu fekki attekat sariya yi ngir ñu jàpp kercen yi ma tuubaloon. daan bi attekat yi jëloon mooy ñu faat ki tuub. xam ngeen li ñuy tuubal li ñu bëgg day toog fii ci guddi gi. sama baay bi mu ñibbi guddi googu mu dajale njabootam yépp jëloon na dogal dañ ma war a génne dëkk bi ci ëllëg sa ci suba si waaye bëggoon na leeral lenn. dama bëggoon mu génn dëkk bi ngeen jeexal ak moom. demal dund ak nit ñi nga bëgg man bëgguma nga dund ak man ba abadan. demal ba abadan. jox ma sa tubéy ak say dàll. jox ma na nga gaaw. doom bu amul barke bi. jamal sa yoon waay. jógal fii. doom bu torox bi. nañ dem. maa ngi yëg ne am na ku may topp waaye gisuma. tiituma woon itam ndax maa ngi ànd ak sama borom muy Yeesu te moom mën na ma aar. ma daldi daanu di yuuxu fitt dafa bëttoon sama ndigg ci wet gi mu metti woon lool sax ba taxoon na dama xamoon waaye sama xel mi ngi ma doon wax ni dama war a génne fitt bi ndax dafa war a ànd ak tooke dina ma rey su ma ko dindiwul. xamoon naa li ma waroon def dama waroon takk sama fit mënatuma woon jóg ma xëcc fitt bi ma daldi ko dindi sama ndigg ca booba deret commencé di tuuru waaye yàlla yoona ma benn nit bu jóge woon ci dëkk kercen ya dafa doon rëbb moom xamoon na ne amoon naa ay jafe-jafe ak sama baay mu daldi ma dimbale ba ci tali bu mag ba foofu ay woto daan na fa jaar mu indi ma ba foofu ba benn woto jaar mu tàllal loxo wa ñu daldi ma yóbbu ci l'hôpital. woto boobu bi mu ñëwee mel ni yàlla moo ko yónni yàlla wënnu na ma l'hôpital boobu ñu ma yóbbu woon peyoor gi dafa metti woon waaye kercen yooyu nekk ci dëkk booba ñoom ñoo dajale jox ma daldi fay toog naa fa weer. ba ma génnee l'hôpital boobu toog naa ci dëkk kercen yi lu toll ak at ak genn wàll sama baay xamoon na fi ma newoon mu daldi dem yëgal nit ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte daanoon nañ ma juróom benn weeru kaso. ba juróom benn weer kaso yi jeexee ñu bàyyi ma
waaye police yóbbu ma ci sama kër baay. ba ma dellu sa dëkk ba sama baay woo ay mbokkam yépp mu yëgal leen ni ñépp ma war a jàppale dalal ma li mu yaakaaroon mooy su ma ñépp dalalee ak jàmm dinaa fàtte Yeesu. xoolal seytaan yi nu mu yeewoo rek. sama baay yemul ci loolu rek mu dig ma téeméeri nag ak xaalis bu doy ngir mën a takk 3 soxna su ma weddee Yeesu. mu ñaax ma itam ngir ma fàtte li xewoon démb suñu diggante. diiru 2 weer ma doon sàmm samay negi baay. mbokk yépp jàppoon nañu ne bàyyoon naa lépp ba bokkoon ci ñoom. maa ngi doon gis ni sama ngëm a ngi doon wàññeeku. ndànk-ndànk ma xam ni sama baay ak sama waa kër dañ doon fexe takkali ma ak sama yàlla. ma xam ni itam mësuma leen ubbil sama xol. nuy naa la baay. toogal fële. dama la bëggoon a wax ci soxna si ngay wommat. lépp yemb na ndax defar naa lépp. baay maa ngi lay gërëm lépp li nga ma defal. waaye bëgg naa nga jàppale ma ci lenn. waxal li nga bëgg ma defal la ko. baay dama la koy wax waaye doomu ko mën a jox. Yeesu rek a ko mën. mais lan lay sa Yeesu boobu mën a def lu ma mënta def man waxal wax ma ko. baay ndax mën nga ma jox dund gu dul jeex. déedéet mënuma laa jox dund gu dul jeex. baay sëgam mënoo ko dinaa toog ak Yeesu. jóge naa sama këru baay ma dem dalu ci sama kër xarit boobu nekk taalibe yi Yeesu Omar. toog naa fa diiru 2 at. jamono jooju bëgguma woon dara mënuma woon sax jokkoo ak sama waa kër. benn bés ma jot xibaar ñu yëgal ma ne sama baay a ngi lopitaal feebar lool te bëggoon na ma gis. baay sama doom. danga bëggoon ma ñëw gis la. maa ngi lay ñaan nga baal ma sama doom. ma baal la baay. man dëgg tooñ naa la te ci ñàkk xam ba pare ma def la lu metti te attewoo ma. baay xamal ne baal naa la bu yàgg. lan nga bëgg a wax sama doom man mësuma wax nga baal ma. waaw dëgg la waaye injil bi daf ñuy jàngale mbaalum ñu baalante. sama doom jàppal sa yàlla bi nga jàpp ak sa kàttan gépp. soo bëggee mën na nekk sa yàlla baay. sama yàlla man xawma li ngay wax. loo xamul baay. bàkkaar yu mag a mag yépp yi nga xam ne moom laa def. moom mooy yàlla bi bari cofeel. lenn rekk la bëgg ci yow. ñaata lay jar. kenn jaay ko maye la.
waay maye la waxal waay ma dégg waay. Yeesu mi de moom moo jël sunuy bàkkaar soo ko nangoo rekk mu mel ni sa musalkat di nga am dund gu dul jeex ndax ba nga ko nangu. waaw sama doom bëgg naa jël maye boobu muy maye. ndax ba nga ñu ñaan ñun ñaar. bëgg naa sama doom. dangay wax li may ñëw wax. waaw sama doom. Yeesu maa ngi ñëw sa kanam. waaw Yeesu maa ngi ñëw sa kanam. ndax nga baal ma samay bàkkaar te bëgg naa. nga baal ma samay bàkkaar te bëgg naa. nga nekk sama boroom ak sama musalkat. nga nekk sama boroom ak sama musalkat. amen. léegi damay ñaan ngir nga wër. déedéet sama doom bëgguma nga ñaan ngir ma wër. lu tax loolu yàlla mooy wërle. waaye loolu man bëgguma wër man sama doom. sama doom dama bëgg a daje ki nga xam ne mooy musalkat. waaye faatu na diiru 3 waxtu ba ñu bokkee ñaan mu dem ci jàmm ak mbégte ndax xamoon na fi mu jëm ak ku mu bëggoon xam. yaakaar bi ma amoon ngir Yeesu def mu mucc te sonnul. waaw yow sama xarit foo toll ndax bëgg nga jot ci mbaalum say bàkkaar. yàlla moom mooy yoon wi dëgg gi ak dund gi ci moom lañuy jotee dund gu dul jeex ga. waajalal dalal ko ci sa biir xol bàyyi ko mu nekk sa boroom ak sa musalkat. ndax pare nga ngir tuub say bàkkaar te dalal ko ni sa boroom ak sa musalkat. moom de noppi na te yow lay xaar. waxal ak moom léegi dina la taxaw fu ne. dina la jox ay ndam ci sa dund. yoon la ci ay waajur aar seeni doom te yar leen. bàyyu Amet kenn du ko seppi ci waajur yi waaye Amet dafa jéggi fi ko baayam yemloo. ci noonu ñu waroon ko faat ci xalaatu baayam. waaye Amet amoon na yor ngir dellu ca yoonu baayam. defu ko xolam mayu ko. moom xamoon na ni géntam ya du ay gént rekk. gis-gis Amet ak baayam seen diggante wute na lool ak diggante Yeesu ak yàlla. baayu Amet dafa jëloon dogal ngir Amet faatu ndax ay baakaaram. rax ci dolli mu nekk kercen. yàlla moom dafa dogaloon Yeesu dafa waroon a faatu ngir baakaaru àddina doomu aadama. xam naa yéen a ngi laaj seen bopp ndax Yeesu dafa defoon lu naqari baayam. déedéet Yeesu mooy ruuxu yàlla. kàddu gi nga xam ne moom la yàlla sàkkee lépp. moom mooy doomu yàlla ndax ca yàlla la jóge. kàddu yàlla gi nga xam ne moo soppaliku nit moom la yàlla wàcce ci suuf ngir muccal doomu aadama. ci téere Macc aaya 3 yàlla wax na ci Yeesu ci baat yile. kii may sama doom ji ma bëgg ci moom laa amee bànneex. Yeesu mësul def lu naqari baayam. waaw kon lu tax baayam maanaam yàlla bëgg doomam dee ci bant croix ba.
mel ni saay-saay loolu ruslu la lool. baay ju baax naka la mëne bàyyi doomam ñu rey ko rey ju ñaaw ji. doom joo xam ni mësul def lu bon. ngir nga xam ko da nga war a dellu ci saas yi nga xam ne moom lañu sasoon almasi bi. ngir nga xam ko da nga war a dellu ci sas yi nga xam ne moom lañu sasoon almasi bi. ndax Yeesu dikkul ci àddina ci coobareem, dikk na ci àdduna ngir mëtal li baayam bëgg. li baayam bëggoon mooy Yeesu ñëw ci àddina ngir joxe dundam ndax dindi baakaaru àddina. sama xarit, yàlla won nañu yoon wi di jëm àjjana. yoon wi de du suñuy jëf-jëf moo ñu fa yóbbu de, mooy ngëm ci Yeesu Kirist. wax na ci boppam ne moom mooy yoon wi, dëgg gi ak dund gi, te kenn du àgg ca baay ba lu dul mu jaar ci moom Yeesu. Amet gis nañu ne yàlla dafa wax moom ci gént, wante yàlla du noonu rekk lay waxe. ci yow di nga dégg yàlla mu wax yow ci yeneen anam. yàlla yónni na benn ndaw sa biir dëkk, yàlla mooy wax ak yow, te jamono ji nangul yàlla sa biir xol. ndax bëgg ngeen neex yàlla? ndax bëgg ngeen dugg àjjana ci lu wóor? su fekkente ne loolu ngeen bëgg, xam leen ni loolu la yàlla bëgg itam. nañu ànd ñaan ñun ñépp ndax yàlla jéggal ñu sunuy baakaar te may ñu dund gu dul jeex. yàlla mi baax te bari cofeel, man baakarkat laa, mënuma mucc lu dul borom bi Yeesu nangu dëkk sama biir xol te jéggal ma samay baakaar. amiin. ñaan wi soloon ko defee ak seen xol bépp, yàlla jéggal leen seeni baakaar yépp. dal leen ak jàmm ci njabootu yàlla.